بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bokk yi noo ngi dellu si jotaay yi ñu doon nafar lenn lu aju ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te tànnoon si tënk bi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téereem bi di tahdibul asmaai wal lugaat. tahdibul asmaai wal lugaat tënk bi nag ñu tuddee ko tahdibu siira annabawiya. tahdibu siira annabawiya maanaam tënk dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba tax na lépp luñ fiy wax rek lu ñuy tënk lay nekk ba insha allahu taala bu ñu jeexalee téere bi mën a dem ci yeneen téere yu gën a yaatal jaar-jaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam. ñu taxawoon ci bunt bi mu tuddee faslun fi rusulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. xaaj bi di wax ci ñamu daan yónni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan leen yebal ci ay bataaxal yu mu daan bind aw nit. ana ñan la daan yebal, ana ñan la daan yónni ci saxaaba yi. alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala ci bunt bi lim na fi fukki ndaw ak benn ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen yónni. mu ne arsala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Amr ibn Umayya ad-Damriya ila an-Najashi fa axada kitaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay an-Najashi wa wada'ahu ala aynayhi wa nazala an saririhi fa jalasa ala al-ard thumma aslama hiina hadarahu Jaafar ibn Abi Taalib wa hasuna islaamuhu. al-Haafiz an-Nawawi loolu la jiital. kon ki mu njëkkalim fii moom la ñuy tuddee Amr ibn Umayya ad-Damri. Amr ibn Umayya ad-Damri fa bokkoon ci jàmbaari saxaaba yi. keroog ba ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebaloon di nekkoon ay qurra, ay jàngkat, ay boroom xam-xam, boole woon nag ay kaw-kaw yu ñëwoon foofu Madina. mu boole woon na ñoom ngir ñu jàngal leen. ñooñu daal di wëlbatiku rey leen, ñu tuddee Bi'r Ma'una. ñu rey fa ñu bari ci saxaaba yi. moom ci ñi jàppoon prisonnier la bokkoon jour boobu. moom Amr ibn Umayya ñu ngi koy dàkkantele Abu Umayya. ñu ngi gaañu ci xilaafatu Muawiya radiyallahu taala anhuma. al-Haafiz an-Nawawi wax fii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yabaloon ci an-Najaashi. moom la yónni woon ci an-Najaashi yi nekkoon buuru Habasha. an-Najaashi nekkoon buuru Habasha buñ ko waxoon jamono jooju Éthiopie ak la ko wër. ba tey sax nee nañ lu ay dëkk ñaan Érythrée ak yooyu ci la daan dugg. du Éthiopie rek comme ñeen ni mu siiwoo ci ñenn ñi. Habasha dafa yaatu woon, gox la woon bu yaatu. bataaxal bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindoon an-Najaashi Amr mi la ko joxoon. Amr ibn Umayya la ko joxoon. mu ne fa axada kitaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. an-Najaashi bi ko bataaxal bi dikkalee dafa jël leetar bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind ko wa wada'ahu ala aynayhi dal koy teg ci ay gëtëm.
maanaam mel ni ku koy fóon. wa nazala an sariri wàcc tron ba mu toogoon, buur yi fi ñuy toog moom dafa wàcc ci suuf. fa jalasa ala al ard ngir màggal ki nga xam ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di toog ci suuf. alxaafid an-Nawawi wax fii ne thumma aslama xiina xadarahu Jaafar ibn Abi Talib. an-Najaashi mu ne gannaaw looli dafa tuub dugg ci lislaam ba nga xamee ne Jaafar ibn Abi Talib dikkal na ko. xam ngeen ne saxaaba bi ñu gàddaaye dem Xabasha, gàddaay bu njëkk gi Jaafar moo nekkoon seen porte-parole, moo taxoon ci kanam Najaashi bi ko yéefari toppee ñëw ba ci moom ba ci Najaashi ngir jël ci leen. moom moo doon wax ci turu saxaaba yi, wax li leen fa indi ak lañu joteeg yéefari. moom alxaafid an-Nawawi nee na Najaashi kañ la dugg ci lislaam mooy ba Jaafar ñëwee. wa xasuna islaamuhu lislaamam daal di rafet lool. waaye li wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne Amr mi ibni Umayya ad-Damri ak bataaxal bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ko Najaashi boobee bokkul ak Najaashi bu Jaafar. Najaashi bu Jaafar moom moo jiitu, moom moo tuub, moom moo gaañu, Yonent bi sallam jullee ko. xam ngeen an Najaashi baat la boo xam ne képp ku mës a jiite, képp ku mës a nekk buur Xabasha an Najaashi lañ lay wax. comme niñ daan wax képp ku mës a jiite Égypte Firawn, ay Firawna yu bari lañ, Firawna Muusa ak képp ak Qaysar ak Kisra képp ku mës a jiite Perse yi, waa Perse Kisra lañ lay wax, maanaam sant la. Qaysar képp ku mës a jiite Romain yi Qaysar lañ lay wax. kon du seen tur. Najaashi bi nga xam ne nii moom moo duggoon ci lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko bi mu gaañoo te bokkul ak bii nii, mi ngi tudd Ashama la tudd Saad, Ashama an-Najaashi. bi mu gaañoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jullee. kon bokkul ak kii nga xam ne gannaawam beneen Najaashi moo ñëw, beneen buur ci Xabasha, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind bataaxal moom it ngir mu dugg ci lislaam, waaye kii tuubul, maanaam xameesul ak tuubam ci téere yi. loolu la alxaafid Ibn Hazm dëggal, te muy boroom xam-xam bu mag ci wàllu siira, am téere ci siira ak ci wàllu askan. kadalika Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala. kon daal ci ak tënk, Amr mi nii ibn Umayya ad-Damri, Najaashi bi ñu yabal ko bokkul ak Najaashi bale. mu ne wa arsala Dihya ibn Khalifa al-Kalbiya bi kitaabin ila Hiraql azim ar-Rum. ñaareel ñi mu tudd fii ci Yonent bi sallam daan yónni, daan yabal kuñ naan Dihya di doomu Khalifa al-Kalbi. Dihya mi ci saxaaba yi nga xam ne jaayante woon nañ keroog ci shajaratu ridwaan la bokk. shajaratu ridwaan ñi jaayante woon ak Yonent bi sallam ci la bokk. mi ngi gaañu moom it ci jamonoy Muawiya. Dihya ibn Khalifa al-Kalbi mooy ki nga xam ne Jibril bu daan ñëw ci Yonent bi sallam jëmmam lay nirool. Dihya mi. mu ne wa arsala Dihya, kon Dihya mi Yonent bi sallam yabal na ko bi kitaabin ila Hiraql, ci bataaxal boo xam ne ma nga jëmoon ci Hiraql azim ar-Rum, ci jiite woon Romain. Hiraql moom moo jiite woon Romain, te qissaam ñoo ne Sahih al-Bukhari ak moom Hiraql ba mu woote ñoo wooye ñoom Abu Sufyan ci xadis bu gudd, te mu jul tuubul, donte ne xamoon na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg, waaye dafa ragaloon bu tuubee
gaa yi wàcce ko fa mu nekk mbaa ñu faagaagal ko mu daal di deltu ginnaaw ci xisa bu gudd ci Sahih Bukhari. mu ne wa Abdullah ibn Xudaafa wa Abdallah ibn Xudaafa bokkoon na sa ñamu daan yónni woon na it kuñ naan Abdullah di doomu Xudaafa as-Sahmi. ci kan la ko yónni ila Kisra malikil Furs maliki Faris. Kisra mooy ki jiitoon Persi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan la yónni woon ci moom Abdullah ibn Xudaafa as-Sahmi al-Qurashi. Abu Xudaafa lañ koy dàkkantalay ci Quraysh la bokk, ci ñu jiitu woon ci lislaam, ñu gàddaay bu jëkk ga. moom mii la Romain yi masa jàpp ci jamonoy Omar prisonnier ak ñu bari ci jullit ñi. bi ñu demee gaa yi bëgg leen a tubbiloo, maanaam bëgg leen a tubbiloo daal, bàyyiloo leen seen diine, ñu lànk. bi ñëwee ci buur bi ne ko bis boo fóonee sama bopp bi ma bàyyi la yaag ña àndal. mu ñëw fóon bopp buur bi, te buur bi ab yéefar la. mu fóon bopp buur bi daal di koy bàyyi ak 80 prisonniers ci saxaaba yi, 80 prisonniers ci jullit ñi ñu jàppoon ci jamonoy Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala. bi mu ñëwee ci Omar, bi ñu ko nettalee, Omar lan la wax? dane haqqun ala kulli muslim an yuqabbila ra'sak wa ana abda. fa qaama fa qabbala ra'sahu. mu ne wareef ci bépp jullit mu fóon sa bopp bi. Omar ne te man maa koy tàmbal. mu daal di jóg jël bopp bi daal di koy fóon. jullit ñëpp di fóon boppam bi moom Abdullah ibn Xudaafa mi, ndax lii mu def, geste boobu mu def. te mënoon na ne kii ab yéefar la, man duma nekk di suufeel sama bopp ci kanamam ay di fóon boppam ak yooyu. waaye xool xikma ak déggiinu saxaaba yi. am na lu gën a màgg loolu, am na lu gën a rëy loolu, mooy prisonniers yi ñu jàpp, romain yi jàpp leen, tubaab yi, yéefar yi, di leen bund xataal, bëgg leen sax génne seen diine. geste boobu mu def tax ñu goreel ko bàyyi mboolem ña mu àndaloon. loolee lu rëy la. kooku mooy Abdullah ibn Xudaafa. moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon ci buuru Perse yi, muy Kisra, buuru Perse yi. moom it ba ko bataaxal bi dikkalee, moom tuubut, waaye yemul ci ñàkk a tuub, daf koo xotti. bataaxalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo xotti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñaan yàlla xotti nguuram kulla mumazzaq, an yumazziqahu llahu wa yumazziqa mulkahu kulla mumazzaq. te noonu la amee woon. yàlla daal di xotti nguuram, yàlla daal di dafa dee bu ñaaw, jóge fa ci lu gaaw. mu ne wa Xaatib ibn Abi Baltaa al-Laxmiya ila al-Muqawqis maliki Misr wal Iskandariya fa qaala xayran wa qaaraba an yuslim wa ahdaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Maariya al-Qibtiyya wa uxtaha Shiriin wa wahabaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Hassaan ibn Thaabit. bokk na sa ñamu daan yabal ki ñu tuddee Xaatib di doomi Abi Baltaa al-Laxmi. Xaatib mi ku siiw la ci saxaaba yi. moom la Omar bëggoon a rey keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene ubbi Makka te nëbboon ko yéefar yi bañ leen koo wax. moom Xaatib ndekte bind na ab leetar am ku mu ko yabal mais di leen wax ne Yonent bi day ubbi Makka, ndax dafa amoon ay mbokk, am lu mu fa daan sàmm. Jibril ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di yabal Ali ibn Abi Talib ak keneen ñu ànd dab ndaw sa. biñ dabee ndaw si ne ko lettre bi la Xaatib jox lañ soxla. lànk ne moom dara yorul dara. ñu daal di koy menacé ne ko boo ñu ko joxul dinañ la futti.
mu génn lettre bi ci biir boppam indil ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. yenente bi woo Xaatib ne ko lu la yóbbee lii. ki ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di laajee Omar ne bàyyi ko ma tàqale boppam ak baatam kii naafiq la. daani adrib unuqa hada al munaafiq. lan moo tax muy yëgal yéefari ne yow da nga leen di song. lan la ko yenente bi soo sama wax ne ko Omar bàyyi ko, xanaa xamoon ne kii daa fekke Badar te képp ku fekke Badar keroog yàlla subhanahu wa taala dafa sëpp jaami sëpp waa Badar ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. bis ni ki tey lu leen neex def leen, jéggal naa leen. képp ku fekke Badar te 313 la ñu woon, maanaam 300 et quelque, ñee nañ 13, ñee nañ lu dul maanaam 300 ak fukk yu teg. Xaatib mi si la bokkoon. Xaatib ne Abi Baltaa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon ci ku ñaan al-Muqawqis doon buuru Égypte. Tamit Égypte boobu ay xaaj la. lépp loo xam ne Misr lañ tudde al Iskandariya ka ko jiitu woon al Muqawqis moo daan dàkkantalam. al Muqawqis mi bi ko bataaxalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkalee al-Xaafid an-Nawawi nee na fa qaala xayran, maanaam daf see wax ju rafet. ndaxte ne tuubul waaye xam na ne lii mooy dëgg. mu wax ci wax ju rafet. mu ne wa qaaraba an yuslim, nes tuut rek mu tuub. jotula tuub waaye nes tuut mu tuub. yamul foofu. wa ahda li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu may yenente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ndaw la mu yónni woon, may ko kuñ naan Maariya. Muqawqis mi moo may yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Maariya di yaayu kan Ibrahim. dañu romboon ko. Maariya boo déggee ñu naan Maariya al-Qibtiya, Qibt ab xeet la wu nekkoon Égypte ba léegi. Firawna si ñoom la bokk. Égypte ñaara fa nekkoon, banu Israël ak Qibt. Maariya si waa Qibt la bokk. mu may ko Yonent bi solo moom ak sëram bu ñu naan Shirin. ñeneen ñi ne Sirin, siin su tooy wala siin su wow. ñaar lañ, ay sër lañ. léegi Sirin mi bi mu ñëwee wala Shirin, Yonent bi xam da ko may Xassaan ibni Thabit. fa wahaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Xassaan ibni Thabit. dafa may Shirin Xassaan ibni Thabit, jël ci nga xam ne moom mooy Maariya. ba Maariya moomu moo ko jural Ibrahim. kon kii di Xaatib la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ci al-Muqawqis. mu ne wa arsala Amr ibn al-Aas, saxaabi bu siiw bu ñu naan Amr ibn al-Aas di baayu Abdullah. da ngay dégg saa su ne si xadiis yi Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mook baayam yëpp ay saxaaba lañ. Amr mi moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon ila malikay Umaan, ñaari buur ya nekkoon Umaan. fu ñu naan Umaan, dëkk bu ñu naan Umaan nekk boor Yemen. Oman. fa aslama, ñaari buur yooyu bi leen bataaxal bi dikkalee ñu tuub daal di dugg ci lislaam. wa xallaya bayna amrin wa bayna sadaqa, ndaw lii nga xam moo doon ndaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko, jox ko lépp lu aju ci wàllu azaka. moom moo doon saytu, maanaam nit ñi génne azaka ak saytu lu aju ci wàllu séddale ko. Amr ibn al-Aas lañ ko tegoon ci loxoom. wal xukmu fi ma baynahum, ak atte diggante nit ñi. ñu jël Amr def ko muy attekat foofu. falam yazal indahum xatta tuwfiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Amr ibn al-Aas fa la toogoon des fa ba ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu. mu ne wa arsala Saliit, dañuy tënk duñ taxaw si ku nekk. wa arsala Saliita ibn Amr al-Aamiriya ila al-Yamaama ila Hawza ibni Ali al-Hanafi. yónni woon na kuñ naan Saliit di doomi Amr al-Aamiri
bokkoon na ci ñamu daan yónni. ci kan la ko yónni woon? gox bu ñu naan Yamaama. al Yamaama ci golfe bi la bokk, tey mooy boori Riyad ak Qasib, capitale Arabie Saoudite ak dëkk ya ko jege, foofu yëpp ci Yamaama la bokk. daa am giir gu mag bu fa nekkoon gu ñu naan Banu Hanifa. Hawda bi maanaam ci seen njiit yi la bokkoon. ci seen njiit yi foofu ci waa Banu Hanifa la bokk. xam ngeen ne foofu la Musaylima dëkkoon, al-Kaddaab, ki doon woote woo ak yeneen, ci waa Banu Hanifa foofu la nekkoon. Hawda mi moom it bi ko bataaxalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkalee, dafa bind ab leetar yónnee ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal man boo bëggee ma tuub daal ci charte lay tuub, mooy nga mbir mi nga xaaj ko, jox ma wàll wi, yow nga féetewoo wàll woowu. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu bu dëgër, ba moom it yàggul dara mu alku ba jóge fa. après comme ngeen ko xamee ci jeexantalu dund yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kadalika Musaylima feeñ fa, Musaylima al-Kaddaab di woote woo ak yenente ba niñ ko rey ci jamono Abu Bakr. mu ne wa arsala Shujaa ibn Wahb al-Asadi, yónni woon na kuñ naan Shujaa di doomu Wahb, kon ci Bani Asad ñu naan ko al-Asadi. ci kan la ko yónni woon? ila al-Haaris ibn Abi Shamir al-Ghassaani malik al-Balqa min ardi Shaam. kuñ naan Haaris la ko yónni woon, jox ko bataaxal. Haaris mi ngi nekkoon boori Shaam, diggante Ordon ak Dimashq. al-Balqa bi ci Ordon la bokk. moom moo fa jiite woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni si moom Shujaa mii nii, Shujaa ibni Wahab. am demee def na fa ay fan ngir gis ko, mënul fexe ba gis waa ji comme ni ko al-Haafiz Ibn Hajar rahimahullahu taala nettali ak ku dul moom. ba bëkk néeg ba benn jour mu ne ko, maanaam boo ko bëggee gis toogal rek, am na bis muy génn, bu génnee ni nga ko gis. maanaam ku naqaree gis la woon. waaye bëkk néeg ba ci boppam ci nasaraan yi la bokkoon, ku jàngoon la, commencé di ko laaj moom Shujaa mi, di ko wax ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ay melokaanam ak ci lislaam. mu naan ko lii ngay wax de seenub yenente nii lañ ko jàngee suñu téere yi ñun. am côté boobu, côté Sham, ay nasaraan lañ woon, romain ak côté boobu lañ nekkoon. ay foofu yëpp ay nasaraan lañu woon. bëkk néeg bi saxalal ko loolu ne lii nga wax de lu soxla ci sunu téere yi. ba ni waa ji génnee mu gis ko, mu jox ko bataaxalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. waa ji it taxul mu tuub. ba bi mu delloo, loolu mi ngi nekkoon ci 6e année ci gàddaay bi, moom Shujaa bi mu delloo ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nettali ko li dox digganteem ak bëkk néeg ba. mu ne ko sadaq, wax na dëgg. ne ko lam la wax na dëgg. noona la demee. mu ne wa arsala al-Muhaajir ibn Abi Umayya al-Maxzuumiya ila al-Xaaris al-Ximyari. bokk na ci ñoom daan yónni kuñ naan al-Muhaajir ibn Abi Umayya. al-Muhaajir mi frère Ummu Salama la, soxna Yonent bi sallallahu ummul mu'minin, ñoo bokk ndey ak baay. frère am la, dañu naan ibn Abi Umayya, ndax Ummu Salama waxoon nañ leen Hind la tudd, Hind ibn Abi Umayya al-Maxzumiya. kiit di al-Muhaajir ibn Abi Umayya al-Maxzumi, frère am la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon na ko ci kuñ naan al-Xaaris al-Ximyari. al-Xaaris al-Ximyari moom it Yemen la nekkoon, buur la woon ci buuru Yemen yi. moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon moom al-Muhaajir ci moom. mu ne wa arsala al-Alaa ibn al-Hadrami ila al-Mundhir ibn Sawa al-Abdi.
maliki al-Bahrayn fa saddaqa wa aslam. mu yónni kuñ naan al-Ala ibn al-Hadrami la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ci kuñ naan al-Mundhir ibn Sawa. al-Mundhir ibn Sawa buur la woon ci al-Bahrayn ba léegi am na réew ñu naan Bahrayn, mais réew mu ndaw moomu tey ñu naan Bahrayn yamul woon foofu. Bahrayn dafa yaatu woon ba côté penku ci Arabie Saoudite yëpp ci Bahrayn la bokkoon. tey ab île la bu ndaw Bahrayn. bi mu ko yónnee ci buur boobu, kii di al-Mundhir ibn Sawa moo fa nekkoon buur, dafa tuub, dafa dëggal bataaxalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tuub jébbal dugg ci lislaam. al-Ala ibn al-Hadrami lañu yónni woon ci moom, muy saxaabi bu siiw. al-Ala ibn al-Hadrami nekkoon koo xam ne ku nangu ñaan la woon, bokkoon ci sangi muhaajiriin yi, maanaam ña gàddaayoon jóge Makka dem Madina. mi ngi gaañu atum 14 ci gàddaay bi, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo ba teg ci ñaari at ci la gaañu. moom mooy ki nga xam ne mës naa dem xare mook armeem ñu jaar ci kaw géej gi, te benn fas tànkam tooyu ci. li gaa yi naan karaama mag bu ko yàlla subhanahu wa taala defaloon. te maanaam ñaan waxuma la julli ci géej de, waaye armée ay fas ñoo jaar ci géej gi ba jàll ko dem ci noon bi. al-Ala mi moo jiite woon armée boobu, te ba ñëwee ba jub géej gi dafa ñaan. moo tax ku nangu woon ñaan la, dafa ñaan yàlla subhanahu wa taala bu dee géej gi moo nar a dox seen diggante ak noon bi, yàlla subhanahu wa taala na tàggat géej gi mu daldi xuus jaar ci kaw géej gi comme ni ñu jaari ci jéeri ji. moom al-Ala al-Hadrami moo tax Cheikh al-Islam Taymiyya bi mu wax ci ay karamaat al-awliya joxe ci misaal. yàlla subhanahu wa taala yàgg na di defal ay nitam ay karama, waaye faw nit ki ràññi kan mooy nitu yàlla, kan mooy nitu seytaan. ndax karama, nit ki ak li ñu tuddee xar baax, nit ki def loo xam dafay jaaxal nit ñi, seytaan da koy defal nit. seytaan mën na la yëkkati fi ngay naaw léegi ci ngelaw te duñ gis ku lay yóbbu, ñu ne nitu yàlla la. moo tax téere bu am solo boobu Cheikh al-Islam al-Furqan bayna awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan nekk téere bu ama am solo ci buntu boobu. dañuy tënk mu ne wa arsala aba Musa al-Ash'ari wa Mu'adh ibn Jabal ila jumlati al-Yaman daa'iyayni ila al-Islam. fukkeel ba di Abu Musa al-Ash'ari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon na ko moom ak Mu'adh ibn Jabal, yónni leen Yemen la leen yabaloon. ñu nekkoon ay wootekat ci lislaam, di woo nit ñi ci lislaam. fa aslama aamatu ahlil Yaman, lu ëpp ci waa Yaman dugg ci lislaam. mulukuhum wa suuqatuhum, buur ya ak baadoole ya ñépp. baadoole bu ko war a waxee mooy ko dul buur, bu ko ñu bànni ko jàppeete. buur yi ak ñi dul buur wala ñi. idan baleen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabale bokkoon na ca lam leen waxoon, yassira wala tu'assira. bu ngeen demee na ngeen yombal te bu leen jafeel. maanaam ci gàttal, ñu bare dugg ci lislaam jaaree ko ci ñoom ñaar ñii di Abu Musa ak Mu'adh ibn Jabal. bëggoon jël balaa waxtu bi teg na ci faslun fi mu'adhdhinihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te bariwul. xaaj bi mu tuddee ne ñi ko daan noddal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay noddukatam ñoo doon ñan. mu ne lahu sallallahu alayhi wa sallam arba'atun min al mu'adhdhinin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti noddukat la amoon. Bilaalun wa ibnu ummi maktum bil madina wa abu mahdhurata bi makka wa Sa'dul Qarad
wa sayati bayaanu axwaalihim fi taraajimihim inshaa allahu taala. loolu la alxaafid annawawi rahimahullahu taala wax fii ne ñi ko daan noddal ñeent la. kasa jiitu mooy bilaal ku siiw la te junjoon nañ ci keroog lenn ci dundam ak nodd gi mu doon noddal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu. bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu ci la jóge Madina dem Sham dëkk fa ba foofu la gaañu. mu ne ak ibn ummi maktum kuñ naan ibn maktum bil Madina, ca Madina ñaar ñooñu ñoo ko daan noddal, Bilaal ak ibn maktum. ibn maktum mi ngi tudd Amr la tudd, Amr ibn ummi maktum. am na ñu naan Abdullah, waaye Amr moo gën a wér. Amr moo gën a wér. silma xala woon, daanul gis moo tax sax ci yenn xadiis yi dañ ko daan wax naan ko fajar gi xar na ngir mu nodd, asbaxta. Bilaal moo doon nodd bu dee fajar gi, Bilaal moo doon nodd bu jëkk bi, ibn ummi maktum moo doon nodd deuxième nodd, maanaam bu fajar gi xaree. kaana laa yu'addin xatta yuqaala lahu asbaxta. ndax ci beneen xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a waxoon ne leen bu leen noddu Bilaal tere lekk, maanaam ñi bëgg a woor bu ngeen déggee noddu Bilaal bu mu leen tee ngeen di lekk di naan. fa kulu washrabu xatta yu'addina ibnu ummi maktum. na ngeen lekk di naan ba keroog ngeen dégg noddu ibnu ummi maktum, ndax moom fajar gi fi xar lay nodde. Bilaal moom ci guddi gi lay nodd, maanaam première nodd. noddam du tere lekk ak naan, maanaam ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a woor. kon kooku mooy ibn ummi maktum, silma xala woon, te it moom moo laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day awma ku may wommat di ma indi ci jàkka ji, ndax mën naa jullee sama kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko atasma'u nidaa, ndax da ngay dégg nodd bi? mu ne waaw. buñ noddee da nga koy dégg? mu ne waaw. mu ne fa ajib, kon wuy ji. borom xam-xam yi tegtaloo ne julli mbooloo ci góor lu war la, tegtal boobu ci la bokk, xadis boobu. bu demee ba silmaxa, te si yeneen riwaayaat yi ay ngant yu bari la indi. silmaxa la, amul ko ko wommat, digganteem ak jàkka ji dafa amoon xur, xur. loolu lépp ànd ak loolu lépp Yonent bi sallam laaju ko lenn rek la ko laaj, ndax da ngay dégg noonu? mu ne ko waaw. mu ne ko kon wuy jël. kon ku silmaxaawul, ku gumbawul, jàkka ji nekk nii ñuy nodd taxul ñuy wax. moom mii la di ibn ummi maktum, doomu kii la, doomu ndijaayu Xadija ibn Xuwaylid radiyallahu taala anha, ummul muminin. ci doomu ndijaayam la, bokkoon na si ñu gàddaayoon bu jëkk. silma xala fekke woon na Qaadisiya, xare bu ñu doon Qaadisiya ci jamonoy Umar. ñenn ñi nee nañ fa la muy xeex bu mag bu jullit ñi amoon ak Perse yi, gañewoon na ba ci lañ daanale ñi nga xam mooy nguuru Perse yi. ñenn ñi ne si la martiré. am ñeneen ci borom xam ñu ne dellu si waat na Madina fa la gaañu. kon kooku mooy Amr ibn ummi maktum mook Bilaal ñoo daan noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. mu teg ci wa Abu Mahdura bi Makkata. Abu Mahdura nag moo daan nodd si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka, masjidil haram. moom moo fa daan nodd bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee Makka, ñu tuddee fatxu Makka, ci yoonam ci Xunayn. Abu Mahdura bi ñii nee nañ mi ngi tudd Aws, ñii ne Samura, wuute nañ ci turam lu bare. dafa am xale yu daan fowee nodd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg leen, woo leen, ne leen nodd leen, ku nekk di nodd. mu koy déglu, ku nekk di nodd ba Abu Mahdura mi nodd. bi mu noddee mu ne ko yow mii laa déggoon sa baat. dafa yàlla subhanahu wa taala da ko mayoon baat bu neex ak baat bu kawe ci nodd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko waati nodd yi, jàngalaat ko
wax ko nit ñi noddee mu ne ko del nodd foofu ci Màkk mu fa daan nodd ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu gaañoo moom Abu Mahdura mi ngi gaañu 59 ci gàddaay gi bala am na ñu ne nodd bi desoon na ci njabootam gannaaw bi mu gaañoo ba ci jamono imaam Shafii rahimahullah. kon kooku mooy Abu Mahdura. mu teg ci kan Saadul Qarad bi moo daan noddu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Quba, masjidu Quba la daan noddu. moo tax mu ne fii bi Quba Saad bi al Qarad moo daan noddu Quba. ba nee nañ bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo la ko Omar indi muy nodd ci Madina ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko al-Hakim indee ci al-Mustadrak. kon ñi ñoo doon noddal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. al-Hafiz an-Nawawi teg ci ne ñii ma la fa limal nii dina indi seen histoire, maanaam dina wax ci ñoom ci ak yaatal ci biir téere bi, ndax waxoon nañu ne lii ak tënk la te du ab téere, waaye dafa tënk dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téereem bu mag bu ñu naan Tahdhibul Asmaa wal Lughaat. téere boobu lay junj ne dina yaatal seeni dund ak seeni nettali ci biir téere bi, kenn ku mu ñëw ci yow rek yaatal di wax ci yow. kon ci gàttal ñii ñooy ay noddukatam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.